arbitre soufflé na waaw ñaari mbër yaa ngi di tekk combat bu doy waar. ñuy félicité première dame du Sénégal di ko ñaanal yàlla arbitre soufflé na ñaari mbër yaa ngi leewaatoo Boy Niang Sa Thiès ñu ngi leewaatoo Boy Niang Sa Thiès ñu ngi leewaatoo Boy Niang wàcc na Boy Niang Sa Thiès ñu ngi leewaatoo Sa Thiès am ko na taxawal Boy Niang Sa Thiès ñu ngi leewaatoo Sa Thiès a ngi koy accéléré Sa Thiès a ngi accéléré Boy Niang Sa Thiès a ngi accéléré Boy Niang Sa Thiès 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 Boy Niang ñu ngi xeex Sa Thiès Boy Niang la ilaha illallah Boy Niang daan na Sa Thiès Boy Niang daan na Sa Thiès arbitre soufflé na waaw ñaari mbër yaa ngi di tekk combat bu doy waar. ñuy félicité première dame du Sénégal di ko ñaanal yàlla arbitre soufflé na ñaari mbër yaa ngi leewaatoo Boy Niang Sa Thiès ñu ngi leewaatoo Boy Niang Sa Thiès ñu ngi leewaatoo Boy Niang wàcc na Boy Niang Sa Thiès ñu ngi leewaatoo Sa Thiès am ko na taxawal Boy Niang Sa Thiès ñu ngi leewaatoo Sa Thiès a ngi koy accéléré Sa Thiès a ngi accéléré Boy Niang Sa Thiès a ngi accéléré Boy Niang Sa Thiès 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 Boy Niang ñu ngi xeex Sa Thiès Boy Niang